noonu ama doon na Sniper fayu mu fayuwaat laa ilaha illallah ama seen bu Mboro ak Sniper ama seen bu Mboro ak Sniper mbokk yi ndeysaan ci biir géew gi tey dimanche 14 avril 2024 fii ci arène nationale ñu ànd ak Go Salam production ndeysaan Sniper a ngi noonu seen càmmoñ ama seen bu Mboro moo nekk seen rajo door na ko ama seen bu Mboro door na léegi ki nga xamante ne mooy Sniper jàppante bi la bëgg waaye xaw ma ama lu mu bëgg lan la arbitre bi woo na leen ci diggi géew gi nee na ama seen bu Mboro taxawal nga bëre waaye Max Crise mooy waaj a tuus noonu ndeysaan mbokk yi ayca arbitre bi sifflé waat na Sniper ak ama seen bu Mboro Sniper door na dooraat waaye dalul Sniper ak ama seen bu Mboro Sniper ak ama seen bu Mboro buñ jàppante lamb ji yéex jàppante nañu lan la luy xew jàppante nañu ama seen bu Mboro Sniper am na ngem warale na ko ndomba da koy daan na ko jël bu rëy ba toog ci kawam Sniper daan na ko Sniper daan na ama seen bu Mboro ba toog ci kawam daan na ko ba toog ci kawam waaye jël na benn avertissement ndeysaan ama seen bu Mboro ñàkk na combat bi mu ngi noonu arbitre baa ngi wax ak moom nee na ko li nga def waroo koo def mu ngi noonu ndeysaan xale Mboro ba ñàkk na combat bi Sniper daan na ko jël bu rëy jël bu amul benn werante Sniper daan na ko daan na ki nga xamante ne mooy ama seen bu Mboro ndeysaan waaye Max Crise mooy tuus noonu ak Papa Ndiago ñoom ñaar ñu ngi noonu Alaacu ak Papa Ndiago mbokk yi ñooy bëre 5e combat de la soirée mbokk yi ñoom ñaar ñi ngi xeex ndeysaan Alaacu ak Papa Ndiago ñoom ñaar ñi ngi xeex lii la la yow lii la oh Papa Ndiago yi xeex Alaacu waaw Alaacu du bàyyi de Alaacu du bàyyi lii la yow Papa Ndiago Alaacu ñoom ñaar ñu ngi noonu waaye Alaacu mooy du ma bàyyi Alaacu tukuloo na koy wax Alaacu Papa Ndiago ak Alaacu ñoom ñaar ñu ngi noonu Alaacu Papa Ndiago ñoom ñaar ñu ngi noonu 5e combat de la soirée 14 avril 2024 fii ci Arène Nationale ñoom ñaar Alaacu Papa Ndiago ñu ngi noonu ñoom ñaar Alaacu Papa Ndiago mbokk yi ñoom ñaar ñu ngi noonu Alaacu ak Papa Ndiago ñoom ñaar ñooy bëre 5e combat de la soirée lii la leew lu bëgg ni Alaacu action ba nga doon def moo la daan Alaacu yaa daan sa bopp Alaacu action bi nga def moo la daan Papa Ndiago daan na Alaacu Papa Ndiago daan na Alaacu waaye Alaacu da doon def action far daanu Alaacu waaye Alaacu Papa Ndiago daan na la jël bu amul benn werante Góor Fit moo leen wan ginnaaw ndeysaan bàyyee ko Grand Yoff ay ca arbitre bi sifflé na Sa Thiès bu Kër Malal tekki na sengoor bi daal di koy teg ci suuf ay ca arbitre baa ngi noonu ndeysaan Sa Thiès bu Kër Malal ndeysaan moo fi mujjee daan ki nga xamante ne mooy Caatu Sensela tey mu jël ki nga xamante ne mooy Góor Fit mbokk yi Góor Fit moo leen wan ginnaaw Sa Thiès bu Kër Malal ngeen jàkkaar lool tey ñu ngi dimanche 14 avril 2024 fii ci Arène Nationale ñu ànd ak Go Salam production ndeysaan mbokk yi ñu jóge ci li nga xamante ne mooy weeru koor ay ca ñu ngi noonu ndeysaan Sa Thiès bu Kër Malal moom ngeen jàkkaar lool
Sa Thiès bu Kër Malal moom ngeen jàkkaar lool góor fi doolante nañu xeex fayu laa ilaaha illallah combat bi du yomb ndax Sa Thiès bu Kër Malal daa dugg Grand Yoff daal di fay jëlee ndam mu duggaat Grand Yoff góor fi door na laa ilaaha illallah gauche droite ña ngay xeex ñaari mbër yi góor fit jàppante nañu lala daan na ko Sa Thiès bu Kër Malal daan na ko laa ilaaha illallah bay ma silal ma mbooloo mi laa ilaaha illallah Sa Thiès bu Kër Malal daan na ko jël bu rëy jël bu amul benn werante laa ilaaha illallah Sa Thiès bu Kër Malal la ñu noonu dafa dugg Grand Yoff daan fa ki nga xamante ne mooy Caatu Sensala mu ko duggaat Grand Yoff jël góor fit daal di koy daan arbitre mooy le maître du terrain daan na ko ndeysaan mu ngi noonu waaye góor fit bañ na waa fan la jëm nii nee na lu xew góor fit dafa daanu góor fit a ngi noonu di kaas waaye góor fit dafa door fes moom góor fit daa door fes mi kaas